seen cabine médicale sopp Serigne Saliou Mbacké mbokk moo la andil garab gi duppee ko kër gi dafay neex kër gi dafa war a neex ndax it kër neex rekk ko ci mbokk yow miy góor may ma nopp te diglu ma garab gi lee yaa ko tax a jóg yow mi nga xam ni booy sëy da ngay gaaw a daanu wala sax booy sëy doo àgg wala yow mi dem ba tële garab gi nga xamante ni dañ koo duppee kër gi dafay neex seen cabine médicale sopp Serigne Saliou Mbacké moo leen ko andi. Bismillahi rahmani rahim. Keep in touch bu 6e page 25 aywa jëloon nañ 24 ba pare muy this is my family this comme daal bu am tomb lañ koy jàngee dégg nga this is my family mooy unit 3 bi ay ñu ñëw ci page 25 bi listen and repeat déglul nga baamtu 3 mooy 3 listen to the sound dañ ko jàngee f nañ ko jàngee the comme daal bu am tomb yaa ngi dégg danañ ko jàngee tamit am na ñu ko jàngee së comme ñetti tomb taa comme Ousmane comme sëmma kon ñetti yooyu lañ koy jàngee mooy th kon am na ñetti façon yu ñu koy jàngee ci anglais danañ ko jàngee te loolu la ëppee dina jox misaal fi ñu koy jàngee moom la war a jox nii moom la war a jàngal liñ ci 3 bi am na foo xam ne nañ ko jàngee comme summa am na foo xam ne nañ ko jàngee fa bu la neexee aywa léegi fi ñu ko jàngee the comme daal bu am tomb moom la jox misaal moo tax mu listen to the sound the and repeat nga baamtu comme the comme daal bu am tomb this comme daal bu am tomb that comme daal bu am tomb they comme daal bu am tomb father comme daal bu am tomb mother comme daal bu am tomb brother oo la ñuy bind waaye a nga koy jàngee brother comme daal bu am tomb am na ñu koy jàngee sax do am na ñoo xam ne ñaan kii kii ñu ne ko dis comme daal bu am tomb noonu mooy doot wala doolin xam nga yoon wu njëkk wi daal bu am tomb laal doon wax waaye am na ñeneen ñu ko jàngee comme doot wala doolin this that they father mother brother am na ñu koy jàngee noonu kon yooyu surtout anglais américain yi ñoom da ngay dégg ñu naan this that those bu ñuy wax those ne those ñooñu haula yi they father mother brother grandmother grandfather loolu moom anglais américain ñoo ëpp nuñ koy def di ko jàng comme doot wala doolin comme doot waaye lu jëpp daal ba mu tomb lañ koy jàng muy the this that they father mother brother grandmother grandfather the mooy al this mooy haza ismu ishara lil qarib that ismu ishara lil baid comme the day tekki la wala laa wala lee this day tekki ceci wala ce wala set that day tekki cela lu xaw a sori they day tekki il avec s father day tekki papa mother oo lañ bind waaye a nga koy jàngee mother yaay brother frère axun oo lañ koy bindee waaye a nga koy jàngee kon yaay ak frère dañuy bind oo waaye a nga koy jàngee mother brother grandmother mooy maam bu jigéen grandfather mooy maam bu góor ay ñu dugg ci biir kii bi listen déglul look at the picture nee na xool image bi listen ngeen déglu Awa's family mooy famille yu Awa Awa's family mooy famille yu Awa mooy ailatu Awa apostrophe s bi day wane milkiya comme Awa am na lu muy moom li muy moom mi ngi koy wax ci kaw kanamam Awa's family comme tey ma ne woon my family sama famille wala yow your family Awa's family famille yu Awa kon apostrophe s day tegtali milkiya nga tudd tur dafa apostrophe s teg ca lam moom yaa ngi dégg Awa's car mooy oto Awa Awa's book mooy livre Awa Awa's pen mooy bindukaayu Awa comme noonu Awa's family famille yu Awa ay my bank li nga doolee ko ci banque bi ci sa mufradaat daddy mooy papa ba tey daddy that mooy Anna dina tekki Anna I believe that you are glad gëm naa ne yow kontaan nga I believe that you are glad that day tekki Anna a'taqidu annaka masrur that beautiful day tekki rafet jamil lucky day tekki chance nga am loo doolee ko ci yow you are lucky
to learn English am nga lu doolee ko ci jàng gi nga jàng anglais. tu as de la chance d'apprendre l'anglais. You are lucky to learn English. Lucky. Young mooy jeune. Young. You look young. Young mooy jeune. Shab. To come mooy ata fi'lu venir. To look mooy lu nuru moom la ñuy wax to look. suñ ci doolee at nag lukat mooy xool. suñ ci doolee at mooy nazara ila. waaye bu ci doolee kii mooy avoir l'air to look mooy avoir l'air ci français. comme ma ne nit ki you look young da ngay nuru jeune tu as l'air jeune. who mooy allazi wala allazina who mooy kii ci français kii. picture mooy image picture. bat mooy laakinna. kon yooyu ay mufradaat la picture mooy image bat mooy waaye ci wolof waaye wala mais ci français. grammaire check nee na ñu vérifier grammaire possessives moomeel. Awa's family mooy famille awa. Awa's family apostrophe s mooy wane milkiya mooy wane moomeel possession tekki family li awa moom. aywa wala nga waxee ko nii the family of awa jiital mudaaf tekki mudaaf ilayhi the family of awa. The family of awa waaye boo jiitalee mudaaf ilayhi boo jiitalee complément du nom bi da nga def apostrophe seen diggante waaye boo jiitalee ki moom lim moom nag lim moom da nga koy teg of ngay doxal seen diggante. aywa mën naa ñëw ne Awa's husband jëkkëri awa nga ne waa awa nu mu moomee jëkkër ji nu mu ko moomee ma ne la bu ñu koy woowee turu jëkkër awa tax gis nga kooku maanaam yan la ko moomee da ko moomee ci baat bi la moomee loolu ci baat bi. ndax Moussa mee mën naa dem feneen doon fa mag ñu ne magi roqee mii la waaye bu dee ci awa nag jëkkëram la kon turu jëkkër bi awaa ko moom ñu ne Moussa is Awa's husband. Moussa is Awa's husband te Moussa pourtant boo demee ci Fatou Moussa is Fatou's brother. Moussa ci Fatou frère la fa axul la fa kon foofu maanaam yan la ko moomee mooy tur wi la moom tur wi. Your turn sa liggéey mu ne work in pairs liggéeyal ci groupe ask and answer questions nee na laajal ak tontu ay question about Awa's family lu aju ci famille Awa. Who is this wan la photo nga ne kii kan la. Who is this gis nga who day tolloog man. who bu nekkee ci jumla bu nekkee ci phrase day tekk allazi wala allazina waaye bu nekkee laaj da laaj man lay tekki man kan kii. Who is this kii sisi kii kan la nii kii kan la nii. Who is this that's Awa's mother mu ne ko kooku noonu mooy yaay awa. That's Awa's mother kooku noonu mooy yaay awa. Grammar check contractions nee na contraction la. that is daddy nee na kooku de mooy papa nga contracté ko def ko idgham effacé i bi remplace par apostrophe mu jox la that's daddy. You are lucky nga effacé a bi remplace par apostrophe mu jox la you are lucky kon apostrophe mën nga koo effacé a bi remplacé ko gis nga comme that is daddy that's daddy am na ñaan that's daddy that's daddy di ko jàngee do comme ni ma la waxoon ci th bi am na ñu ko jàngee do. You are lucky nga ne you are lucky. I work in pairs liggéey leen ci groupe talk about your family waxal ci sa famille. Use words from my word bank liggéeyal jëfandikoo kalimaat yi nga xam ne ñoo nekk ci banque bi. Exemple nga ne I have 3 sisters and 2 brothers am naa ñetti sœur ak ñaari frère nga continuer li misli hada falyamalil amilun. Right lii da nga koy bind ay exercice la jafewut. Right choose the correct words nee na ixtar wala ixtaru al kalimat as saxiha. Choose the correct words da lay jox ñaari kalimataani benn ci baax. My mother's sister angale la wax de mooy sama sœuru yaay gis nga ko sama sœuru yaay man lu ma moom man yaay ji laa moom sama yaay moom lan sœur bi gis nga apostrophe s bi dox seen diggante man maay sama moomee la ngi nii kiy wax mutakallim moomeelam maanaam celui qui parle moomeelam la possession c'est maay kuy wax ku ne moomeelam mooy maay. My mother sama yaay my mother's sister sama sœuru yaay is my nekk na sama sœuru yaay lu mu doon ci man
oncle la wala aunt nijaay la wala tante aunt la aunt nga ne aunt kon aunt la ñu jël foofu. my father's mother sama yaayu papa gis nga kon man kan laa moom papa ji laa moom my father sama papa moom lan yaayam maanaam bu nga ko woowee turu yaay moom moo tax ñu woowee ko turu yaay man naa am man duma ko woowee yaay man maam laa koy woowee kon man turu maam laa moom turu yaay. my father's mother sama yaayu papa is my grandfather sama maam bu góor la wala grandmother sama maam bu jigéen la grandmother la sama maam bu jigéen la kon sama yaayu papa sama maam bu jigéen la waaye du sama maam bu góor kon bu ñaareel bi moo baax kon ñoom ñaari yëpp A bi ak B bi yëpp ñaari mujj yi ñooy baax. C bi Betty de nekk na Awa's sister wala Awa's brother Betty nekk na sœuru Awa wala frère Awa xam nga Binta moom ñëpp xam nañ turu jigéen la kon lu mu war a doon sœuru Awa la war a doon Binta is Awa's sister. aywa ñu ñëw ci D bi I have la ñuy wax wala I has ñëpp xam nañ ne I have la ñuy wax ndax has ghaib mufrad mooy ànd ak moom mooy troisième personne ñooy ànd ak has he has wala she has wala it has. I have 2 sisters am naa ñaari sœur kon boobu baax na and a brother kenn du wax and the brother waaye and a brother ak benn ak frère am naa ñaari sœur ak frère kon la ñuy jël foofu kon yii ñaari yu njëkk yi la ñuy jël yaa ngi dégg. aywa she have wala she has mooy baax she has 2 grandmothers am na moom ku jigéen ki ñaari maam yu jigéen waaw she has 2 grandmothers. you have yow am nga many cousins s bi mu am moo tax many mooy baax bu doon amutoon s ngay wax one mënoon nga wax one you have 1 cousin am nga benn doom bàjjen wala benn doomi nijaay you have many cousins mooy am nga ay doomi bàjjen ak doomi nijaay. with write 3 sentences about your family bindal ñetti phrase ci sa famille foofu la page 25 jeexee nga doon ànd ak sa mbokku Njaga Jum yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam.